ku jël place am def ci ay millions ah ñëw nga lal si buntu place am di jaay lu ku fay ay millions mënu koo jaay xam nga loolu jaaduwul ñun waa Kër Massar ñu ngi naqarlu wool en tant que ñuy dëkk Kër Massar waaye ku naqarlu wuy rek dëkkoo Kër Massar ñii bu ñuy waxee nii rek kon xam ne ñoom ñoo nekk si ginnaaw ambulant yi waaye lii président lañ ci woo directement mu ñëw jàppale waa Kër Massar taxaw waa Kër Massar lu toll ni war a taxaw nekk département mu ñëw nekk benn commune dafa metti waaw madame ñoom waa ñaan lañ moo opposant yi ma lay wax nii rek ay opposant man maay madame Mbengue nekk directrice d'école mais nekk chargée de communication de la fédération des groupements de femmes de Kër Massar ñu taxaw ak sunu présidente madame Oulimata Ndoye première adjointe au maire ak toutes les présidentes yi toog fii donc tey dañoo am lu ñu naqari moo tax ñu tëj suñuy entreprise tëj bàyyi sunu liggéey ñëw fii parce que ñun nous sommes des Massaroises tey jigéen ñi ñooy wax maa ngi dégg sànq am ku naan lu tax maire du wax parce que li mu war a def yëpp def na ko moom amul pour wax fii ñun ñooy wax parce que ñun ñoo am lu ñu naqari ñun jigéen ñi sunu doom yi seen kayit bu lakkee ñun ñooy am problème ñun jigéen ñi tey jii contexte bi moo tax ñu bañ leen a permettre ñu lal dafa am arrêté préfectoral bu génnoon depuis Covid bi commencé au mois de mars interdisant que ñu bañ a lal marchand ambulant yi bañ a entassé wu rassemblé wu ci au niveau de la station Shell de part et d'autre à 500 mètres léegi arrêté préfectoral boobu bu taxawee dafay tënk commune bi yëpp loolu c'est l'État c'est le gouvernement c'est le gouverneur c'est le préfet c'est l'État du Sénégal te loolu ku nekk war na ko mën a nangu ndax contexte bi mais ñoom marchand ambulant yi dañoo defee ne Kër Massar la ñu war a ñëwee pour gas fi or de ce fait daf leen jaral lu ne mu jaral leen seen bakkan ñu dem ba maire dëkk bi daal di def benn foire ne ñi nga xamante ne dañ daan ut ay table di étaler wu si avant ak ci étaler wu si buntu place yi nañu dem ci foire bi ñu dem foofu ut ay promoteurs yi ñëw mu ne nañ dem foofu si foire bi à bon prix ñu ëlbatiku si ginnaaw foire bi ñu ne marchand ambulant yi laaju ñu leen dërëm mais dañ leen a libéré pour que ngeen ñëw côté bii daal di leen di libéré foofu am na espace bu yaatu ce qui fait que dina leen permettre ñu respecter distanciation sociale yi respecter les mesures barrières avec les masques et autres marchand ambulant yi depuis boobu ñuy wax ak ñoom ñu bañ mais bañ bi yëpp dafa am lu nekk ci suuf mooy les politiciens encagoulés ñoo nekk ci ginnaaw parce que xam nañu ni maire bi mi ngi liggéey président mi ngi liggéey ñu bëgg a yàq liggéeyu président te ku yàq liggéeyu président yàq nga liggéeyu honorable député maire Moustapha Mbengue te moom ku ne xam na ni Kër Massar fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu ute na ñun nag ñu am lu ñuy jooy li ñuy jooy mooy ñetti mbir benn mbir bi mooy naqarlu nañu torop parce que suñu kayitu xale yi bu réeree ñu am problème deuxième mbir bi mooy président Macky Sall ñëw à l'assaut des femmes et des populations des Massarois mu ñëw dimbale ñu ñun surtout les dames ndax fii ñu ngi fii sonn loolu mu ñëw jàppale ñu ba nga xamante ne suñu sécurité ndax suñuy bakkan dafa nekk ci xottu nen te kat ñun sonn nañu mais troisième point bi mooy mu defal ñu Kër Massar département c'est une demande sociale on veut la départementalisation de Kër Massar loolu demande sociale la dañ ko soxla mu defal ñu fi commissariat de police nu mu gën a gaawee defal ñu fi gendarmerie bi ñu renforcer ko utal ñu sapeur tey bi ñu lakkee commune bi tey kan moo ñëwoon population bi ñoo ñëwoon di jël seeni siwo ndox di ko fay 15 heures la ñu woote en ce moment la xale yi commencé seen manifestation au niveau de la station Shell ñuy woote ñu naan ñoo ngi ñëw renfort a ngi ñëw ba renfort ñëw après yaa ngi may dégg bi nga xam ne xale yi def nañu seen salle besogne bi ci marchand ambulant yi ñuy wax ne ñun waa Kër Massar dootuñu nangu benn ambulant lal fi dafa jeex dafa doy parce que ñun dañoo sonn liggéey suñuy koppar ba mu nekk ay wéccet ñu ñëw Kër Massar jënd fi suñuy terrain kenn mayuñu ko tabax fi dëkk fi dañoo bëgg sécurité ak quiétude bu ñu liggéeyee ba wàcc nekk ci jàmm waaye ñuy liggéey ñuy wàcc ñu ñuy dogaale te kenn dëkku fi 90% yëpp dëkkuñu fii loolu nag dafa jeex ndax ñoo koy jeexal bañuñu ci dara fu mu baxee rek danañ ko ngeera merci